la ilaha illallah ma degen demba la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu xarrar wa inni ahmadu ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi di ñaan yàlla mu defal ñu jàmm ak sutura ci weeru safar gi ñu nekk ndax borom moo ni woon xarajtu yawma sabti saamin al asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar tey ñu ngi kër papa Alaaji Góora Wàdd Njaay ñu gën koo xam ci Njaay Wàdd muy bokk ci jëwriñ yi nga xam ne dañuy liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di taalibe Seydina Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridin di kenn it ci njabootu maam Lamp Fall di kenn ci njabootu maam Cheikhouna Fall ñu ngi fii tey këram ànd koog njabootam di fekkee safar gi nga xamante ni borom moo ni woon dafa fas yéene liggéeyal boromam waaye kat daf koy jaar ci sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru safar gii la génnoon di liggéeyal boromam kon nag tey jii ñu ngi fi ànd ak Dame Mbaye mi nga xam ni kenn la ci këram di kenn ci njabootam dañu koy bàyyi rek moom it mu yëkkati ay kàddu. Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense. asalaamaaleykum mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku sa tur ak sa sant di ñaanal bu baax si Muntaxa mu yàgg fi loolu tànd ak wér di ñaanal sunu waajur yi nga xamante tey ñu ngi fii ci këram di Alaaji Góora Wàdd suñ Pape Samba wax ko léegi ñu xam ko ci sunu papa Njaay Wàdd ndax wax dëgg yàlla fii kërug suñ ci wàlla waaye kërug Seex Ibra la li riir di bari njabootam boo gëstoo doona gis lenn lu dul suñ ci waa ak Seex Ibra Fall kon fii ngeen ñëw tey di ko interview ci màggal gi ci weeru safar yi suñu xol seet na ci guy yi moom la ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla guddal fanam yàlla barkeel ko sàmm ak njabootam lépp lu mu yéene ci lislaam ak ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ak ci njabootam yàlla na ko yàlla àggale bi barakati Seydina Muhammad Sëñ Pape Samba. tey waa Banlieue Actu ñoo la seet si woon ci safar gi seet si la sa biir njaboot ñoom it ñu doon ay jàmbaari fàkk tëdd yu nekk ci banlieue bi am taxawaay bu am solo maa ngi ànd ak Serigne Pape Thioune jëwrin ak Serigne Ahmed ma xam bu baax ni nga taxawee ci màggal gi xam li ngay daj ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waa Banlieue Actu ci këllu safar gi ñoo la seet si woon bismillah. Seydan filmali xaala sarwa wa yaa muhiban fuadi dër maswa inni wataytu li wajlaay saay wakum abxi bi nay la ma arja abxi bi nay la ma arjo axwa. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi li ngeen ma woo nag sawar naa ci lool ndax nag liggéeyal Cheikh Ibra la ñuy jëm ak liggéey Serigne Touba te nu ni dafa am lu ñu sosoo woon seen waaju seen sëriñ li mu ñu doon wax ndax sëñ Assane de ku ko xam ci liggéeyal Serigne Touba ki nga ko xamee Cheikh Ibra kon nag su ngeen ñu ci woo te nun lim ñu daan wax nun liñ fekk ci ñu booba ñu ngi ci daara ja Tawfiq macha allah lim ñu daan wax booba ay ndong ay tuut tànk lañ booba suñu daanee ñëw Tawfiq màggal daan am da daan wax kii ku mu daan ñëw ne ne farlu leen fa ci màggal gi mag ñëw ni fa fekkoon muy seen mag yi nga xam ne moom lañ fa nekkalan boobu ci loolu lañ ñu xiirtalan macha allah ca màggal gi kon nu nit bi ñu ñëwee ca tànk yooyu seen waajur wa jaarale seen mag yëpp jaarale woon macha allah ca foofa la nag moom it laa wëlbati itam jaarale fii xale yi alhamdulilah maanaam xale yeetim maa ngi leen di sant di leen gërëm macha allah ndax ñoom it wax dëgg maag ñaari at yëpp jàpp nañ ci màggal gi bu baax macha allah ndax muy ñoom moom Mbaye Wade mooy taaw bi ak ñoom Omar ak Issa Wade ak ñoom Maas macha allah ak ñoom ñi nekk Italie tam sama turandoo yi ñoom it wax dëgg ñoom it chaque jour ña nga ca macha allah ba tey jii lañ mujj jokkoo ak man ci préparé papa foo toll màggal gi noo def macha allah di gën ñoom a gën a sax gën a bëggati sax affaire bi fii mu ne macha allah liñ doon ñaan nag loolu nga mag dem ba xam ne nag njaboot gi yore bis bi te ñoom it ña nga ca yoon woowu kon nañ leen di ñaan yal na leen yàlla jàppale ba xam ne nu ni dañuy bis boo su jotee rek dañuy egg rek toog
ñu yore lépp macha allah comme nag ña nga ca yoon kon dañ leen di ñaan yàlla na leen yàlla yàgg seen taxawaay amiin yaa rabbal alamin yéen comme li nga waxee ubbee nii itam rafetlu naa ko ndax comme noonu nga waxee ci daam mi nii ngeen ko defee sax xamu leen ko ñi seen papa danaan kii mooy leen di jox sagari njaam kon su ngeen ñëwee kon andil ma ko moom it wax dëgg kon ndax lii la mag ñi daan def mii tim nag loolu la nekk ci biir kër gi alhamdulilah xale yii moo leen mag fuuf de waaye lépp luy defar ak lépp luy kii daama nga ca pour boole leen ak defar leen macha allah kon moom it dañ koy ñaana aw taxawaayam moom it yàgg lool macha allah sant nañ la daam yow ci sa taxawaay yow mii tim ñu ngi lay sant di la gërëm macha allah ndax tim ni chaque jour yow li nga waxee taaw ku ko jël yoway taaw yow nag taxawaay boobu tim ñu ngi lay ci rafetlu macha allah ci taxaw jërëjëf di la ñaanal saw fan gudd lool jërëjëf ñii nga fi àndale tim ñu ngi leen di ñaanal yàlla seen fan gudd lii ñu xam ne moom it yàlla nañu dem nekk ay télé amiin ba mu nekk télé international amiin ñu ngi leen koy ñaanal préparé màggal geetim nun ñi ngi ci nag gis nga safar bi gone yi niñ ko commencé macha allah ñi ngay commencé tey jii bernde yi lañ commencé dara manqué wu macha allah yëpp ngi di beew yéene ko tegal seen bët macha allah te noonu lañ fas yéene nag màggal gaatim suñ demee tim noonu lañ koy doxalee incha allah booba jaaraama Seex Ibra Faal jaaraama Seex Ibra Faal lamb bi Seex Bamba taal ku sopp Seex Ibra Faal leer ak réew yaay kamaal yàlla nga doole baraxi Seex Ibra Faal diggante njunteeg ñamatil dañ daan dajaloo ko naani biteel fal ñaga yaa tax maami maam lampi faal yaa tax mu jidee fa leer fal ñaga yaari pexe mu sóobu for ba jiitu leen Sëriñ Bamba ni kii ëpp na leen leeram gu réy gii wóor na leen fal ñaga yaari pexe Seex Ibrahima Faal Maxtaar Ture nga yanu joor yanu ko jëm Mbàkke Kajoor Sëriñ Bamba yanu ko ca Buur Seex Ibra topp cee pexe Seex Ibrahima Faal jaaraama Seex Ibra Faal jaaraama ndey sene bu njaay li doomi jaara yerdu njaay yaa ko ñamal waa ndoro ndaay saw nga ñor na yaa texe Seex Ibrahima Faal waajulu gëmul ba faatu yawmal xiyaamati du tabel janaatu Seex Ibrahima Faal maam lamb faal nasru minallaahi muin am nga ko mooy fatul mu biin nayen nga foo tolu di xiin sak daanu mooy kurus guddi la ilaha illallah ak it ban yëg-yëg nga ciy am bu safar ñëwee nga jëm màggal xam nga loolu su amee murit suñ defee maanaam su déggee baatu xasaayit dafa am luy jege ci yaramam macha allah dafa am luy daw ci yaramam ak kawari boppi sa day taxaw bopp yi day taxaw dégg nga kon loolu moo tax yëg-yëg gi ma ci am maanaam su ma déggee xasaayit yi rek man sama yaram day daw surtout nag ñu defal ma saam faal bi ma dégg léegi Sikar Baay Faal bi boobu lu gën a dawloo sama yaram léegi la xam naa sëñ Daam dina ci ñëw waaw commencé kon nag kon suñ loolu amee kon man damay gën a kontaan gën a xam ne lii ñu dënmal day gën a tawféexe rek macha allah ndax li ñu ko wubbee moo neex kon lépp mooy tawféexe macha allah waaw kon nag mbégte maa ngi noonu mbégteem gi sëñ Muntaxa di wax fu nu toll mi nga xam ne mooy borom mbégte mi ñuy ñaan yàlla mu yàgg fi te gën a wér sëñ Daam dañu lay bàyyi nga yëkkati tuuti rek hamdi wa sukri man kuli bi sara loori dan nono sox tinda sar sara lo sanayi waridwani birasgatin musqadani min bani daymanan sara lillahi kulli lada abari magrumatan minotan lahu fi ajama man sara inna sina ila sarsara khawqa sada siyaratin farahu darain ya sara la ilaha illallah la ilaha illallah ku sopp Seex Ibra Faal la ilaha illallah la ilaha illallah ma degen demba la ilaha illallah la ilaha illallah
la ilaha illallah doole faal mbaa ngërëmoo ak i leer faal yu gindeew adde sëñ ji wa Astou foofu lañ moom it ndax moom su doonee moom it mooy dalal gan ña foofa tim nañ ko ñaane yàlla wér ak wérle ñaana ko doomu aadama yëpp moom it waaw sakki dañ daan def ay jàng yow Issa xam ngeen dañ daan def ay jàng soo gisee léegi te ma wax looloo ti comme su doonee moom wér dig ak kii ngeen ñaanal ko yéen jànkati xasaa yi yàlla may ko wér ak wérle may ko njaboot yëpp nag nuyu bi comme nii ñu ko doxale fi Touba la yéen ñëpp nag yéen ku mu am sa xarit ak sa dëkkandoo ak ñëpp nañ di rendez-vous ba Touba maanaam ci dem kër Pape Ngop yooyu dañ koy def ndax kële sama sëriñ kële sama wëllëre la kon chaque atatim dañ ko daan def kon itam fu mu at mu jotee itam dañuy def siyaar yooyu waaw loola itam ñu ngi ciy woo. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.